Sabar présente Coumba Gawlo, la diva à la voix d'or en live. Soirée concerto yu dellu si na de loolu soo ko déggee nga xam ni la diva à la voix d'or Coumba Gawlo agsi na ci biir duplex foofu ca route des Almadies ma romb Almadies embouteillage bi bëri lool ma ne lu fi xew ñu ni ma attention la diva à la voix d'or Coumba Gawlo moo dellu si ci route des Almadies au duplex. Ce sera ce vendredi 12 mai à partir de 21h. Entrée unique 10 000 francs. Coumba Gawlo l'exceptionnel la diva à la voix d'or loolu dina neex dina fort te saa yu yegsee nga xam ne lépp dëgg la live Coumba Gawlo ci route des Almadies rek loolu dana neex de. Rendez-vous le 12 mai à partir de 21h. Entrée unique 10 000 francs. Réservation au 77 666 66 83 ou le 78 149 46 13. Coumba Gawlo, toujours copié, jamais égalé. C'est la voix d'or.